moo waral tànki ànd sàmm jikko yi ci Tivaouane ndax gis nañu ngeen déplacé wu ñëw ba Tivaouane lan moo waraloon déplacement bi. waaw jërëjëf ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara suñuy tànk tey fii ci Tivaouane dañu ñëwoon seet si sëriñ bi sëriñ Babacar Sy Abdou moo ñu recevoir ci turu sëñ bi ndax xam ngeen ni proposition de loi bi nga xam ni ànd sàmm jikko yi mi ngi ci doon liggéey ba ñu delloo dugaloon ko assemblée nationale ñu rejeté ko le 5 janvier 2022 ñu dellu dugalaat ko assemblée nationale le 19 avril 2023 ñu rejeté waat ko le 28 avril 2023 loolu nag ginnaaw ñun bi ñuy dox dañu ko ànd ak askan wi waaye kenn réerewul ni réewu Sénégal réewu kilifteef la damay wax toujours ni Sénégal juróom-ñaari nit rek ñooy waxu ci kaw suuf si koo fi seen muy dox dañ naan ci ibaadu la wala tijaan la wala xaadir la wala murit la wala layen la wala muy catholique wala mu bokk ci bois sacré bi juróom-ñaar ñi dañoo dëkk ci réew mi kon réewu kilifteef te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk am na ku nekk ca boppa ginnaaw ñoo fi nekk nag muy réewu kilifa te kilifa yooyu àndoon ci ak ñun joxoon ñu seen kaddu joxoon ñu seen signature bu ñu demee ba am ci lu ci bees loolu yell na ci kilifa yooyu bañ ko dégg ci mbedd mi ñu ŋàbb suñu tànk moo tax nga gis délégation cette forte délégation de ànd sàmm jikko yi tey nga xam ni coordination yu bari teew na ba Tamba Kaolack Tëngéej coordination bu Dakar coordination bu Thiès bu Tivaouane ànd ak directoire bi ñu ñëw tey ji doon leeral ci sëriñ bi li nga xam ne moo am ci proposition de loi boobu ñu delloowaatoon te juróom-ñeenti député yu bokk ci bureau assemblée nationale wuutu sénégalais yépp jël seen mébét ak seen bëgg-bëgg sànni ko ca poubelle ba loolu lañ doon leeral ci sëriñ bi ya ca aju ak li nu jàpp ni loolu it warees na ko ci indi ci mbir mi ndax sëriñ bi réew mii di Sénégal ñu tuddee ko Sénégal ay sénégalais di fi dox ma wax la ñi nga xam ne ñoo ko composé ñuy juróom-ñaar sénégalais yooyu yëpp boo leen jëloon téeméer juróom-ñeent fukk yi ak juróom wala lu ko ëpp ñoom ñëpp njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu seetlu ni njabootu yonent bi luñ bëgg ci biir réew mi gàntal nañ leen ko xanaa mu jëm ci xaalis bu ñuy joxe waaye bu fekkente ni lu ñuy bëgg la te mu jëm ci luy yëkkati kàddug yàlla luy dëgëral l'islam luy dëgëral valeurs yi loolu gàntal nañ leen ko le 3 janvier 1971 Alaaji Abdou fii la jógee Jaksaaw dem Dakar warees na ko ci indi ci mbir mi ndax sëriñ bi réew mii di Sénégal ñu tuddee ko Sénégal ay sénégalais di fi dox ma wax la ñi nga xam ne ñoo ko composé ñuy juróom-ñaar sénégalais yooyu yëpp boo leen jëloon téeméer juróom-ñeent fukk yi ak juróom wala lu ko ëpp ñoom ñëpp njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu seetlu ni njabootu yonent bi luñ bëgg ci biir réew mi gàntal nañ leen ko xanaa mu jëm ci xaalis bu ñuy joxe waaye bu fekkente ni lu ñuy bëgg la te mu jëm ci luy yëkkati kàddug yàlla luy dëgëral l'islam luy dëgëral valeurs yi loolu gàntal nañ leen ko le 3 janvier 1971 Alaaji Abdou fii la jógee Jaksaaw dem Ndakaaru kër Alaaji Seydou Nourou Tall Alaaji Seydou Nourou Tall dalal leen sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Cheikh al Islam Alaaji Mamadou Lamine Seydi ca Médina Gounass ak kilifa yu bari ba ci sëñ Mañoon Laay mi doon kilifa ak Laayeen yi ak yeneen xalifa ñoom ñëpp ñoo ko dajale xam nga boppit kër yooyu laa la waxoon ni la ñoom ñoo jógoon dem daje fa am luñ doon sàkku muy code de la famille bi leen Senghor proposé gis nañ ni dafa weddi waxi yàlla lu bari ak weddi njàngaleem yonent bi 74 articles yoo xam ne sont des articles rédhibitoires waaye loolu Alaaji Abdou doon bëgg 71 ba fii may wax ak yow amul xaw ma ndax dégg nañ leen waxoon bi la Alaaji Abdou doon bëgg te yónniwul woon kenn moo jógaloon boppam ni lii bëgguma ko ci réew mi loola ba tey ji amul ba mu def ci xasidaam gu siiw googu loola nag système boobu fi nekkoon mooy bi fi nekk ba tey ji moo waral lépp lu jëm ci lu baax lépp lu jëm ci lu yàlla bëgg wala lu yàlla bañ lu yàlla bañ danañ ko fi fexe saxal di ko jaare nag ci ay yoon yu nit ñi dul xam ba lawal ko fi ba yaatal ko fi li yàlla bëgg danañ fexe ba di ko gàntal di ko dompat par benn ba mu gën di wàññeeku ba loolu dem ba jeex loolu nag ñun en tant que njaboot la ñu gis ni suñu loi bi ci loolu rek la dugg génnul perspective boobu kon nag loolu yaakaar naa ni jullit boo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu am nga ci responsabilité liggéey bii du
mbirum ànd sàmm jikko yi kese mbirum képp ku gëm ni da nga taxaw ci péncum yàlla mi am nga ci responsabilité ndax yàlla moo bañ lu bon bañ na ko ba li waral ñu doon xeet wi gën ci xeet yi ñett rek lan ñu wax ñetti élément la wax dañuy digle lu baax tere lu bon ba noppi gëm yàlla lii kese la amul leneen ginnaaw da ngay digle lu baax nag mënoo digle lu baax ba noppi te bëggoo lu baax te nekkoo ci lu baax kuy tere lu bon it da ngay bàyyi lu bon ba noppi bañ lu bon te di ko tere kon nag ñun dañoo taxaw ci di bañ lu bon di tere lu bon di bëgg lu baax waaye lu bon lii taxawu di yoot adduna bi di yoot Sénégal te ñu tàmbali ko yi suuxat ci réew yi ndànk-ndànk loolu lañ taxaw ci ni ñun loolu danañ ko jéem a suñu lu ñu man fexe ba du law ci réew mi li fi jotoon xam ni ñoom ñoo bañoon loi bi daf ci am benn député boo xam ni dafa dëkk Tivaouane léegi loolu dañ cee bëggoon ay leeral ci ginnaaw dañoo bëggoon ay leeral ci loolu noonu. waaw loolu njuumte daf ci amoon ki nga xam ne moom moo ko waxoon nit njuumte li sax du ci moom la bàyyi ko ndax xam nga ñun duñu ay député te bureau assemblée nationale fukki nit lañu ak juróom-ñaar règlement intérieur bi it précisé waat ni ñett ñi nga xam ne ñoo jiite groupe parlementaire yi ñoom it dañuy dolli ko ca loola kon ñaar fukk ñooñu nga xam ne ñoo ko seq ñaar fukk ñooñu ñoom ñoo daje woon am na ci ñaar ñoo xam ne ñëwuñu kon mu war a des fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett yooyu fa nekk ñu ni ñett ñi duñu wote ndax moom ñooy président groupe parlementaire yéen amu leen droit de vote écarté leen mu war a des kon fukk ak juróom ñooñu ñoom ñoo ko seqoon kañ ca tudd nag ña ko fekkee ñoom ñoo yónnee information bi ni ñii ñoom ñoo ko rejeté moo tax ñun fekke wuñ ko information boobu la ñu reprendre rek dellawaat ko waaye juróom-ñeent ñii ñoom ñooy ñi ko rejeté donc ba nga xam ni sunu mbokk moomu ñu ci tuddoon dama xamatul sax na la tudd Yaya Diallo moom bokkul ci bureau assemblée nationale kon fekkewul fañ koy voté bokku ci tamit képp koo xam ni si déggoon nga ci turam it nga xam ni moom bokku ci ñoo ngi koy jéggalu yi tamit ci wax dëgg yàlla loolu tege ci kawam ndax lu diis la ci nit koo xam ne si dégg nañ ni mu demee fii ci dëkk bi ak ni mu demee ak njaboot gi kon kooku yaakaar naa ni fu ñuy defee lu ñaaw loolu moom du ko fekke wala du ci ànd itam kon loolu moom ñoo ngi ko koy massawu di ko baalu aussi njabootam waaye juróom-ñeent ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo bañ proposition de loi boobu muy Amadou Mame Diop Abdoulaye Diouf Sarr Aïssatou Sow Diawara Malick Diop Aïssatou Ndiaye Karim Sène moom fekkewul jotaay bi waaye dafa joxe procuration Daouda Dia muy questeur Ndeye Lucie Cissé ak Yatta Sow mii lañ ko jaawalee loon kon loolu ñoo ngi koy jéggalu di ko jéggale ay mbokkam ay wëlëreem ay soppeem ak njabootam ak képp koo xam ne si rek loolu naqari woon na la ndax ñun ci ay valeur la ñuy dox kon duñu ko tey mukk di tooñ te fu ñu yégée ni tooñ nañ it dañuy dellu ginnaaw ca loola ndax tooñ rek la ñuy daw nii rek la demee di woowit askan wi ak ñi dégg suñu kàddu yëpp rawatina waa dëkk bu tedd bi di Tivaouane ci xeex bi combat bi seen combat la Mame Alhaji Malick li mu fi bàyyi ci ndono lu am solo loola lu baax rek la lu yiw la kon bu ñu fi naree indi di fi lawal loo xam ne safaan la yaakaar naa ne ñun kenn ëpp ñu ci responsabilité nag ci taxaw ci fexe ba delloo loolu fa mu jóge woon loolu rek lañ doon wut si ci sëriñ bi aussi jërëjëf asalaam